na këng waxi nag dem dañ tàlli bàgg war na mbaam lu waay doon jaay léemu lamb diggante Siteu ak Lac de Guiers arbitre baa ngi consulté ay jugeem lu ñu jàppoon ay at jàpp ko ay weer jàpp ko ay semaine jàpp ko ay waxtu fii ñu toll nii dans quelques instants la ñuy wax diggante Siteu Lac de Guiers arbitre baa ngi consulté ñaari mbër yi mu ngi leen di wax li lamb bëgg ak li lamb bañ kat api jël la ku nu mboot jël la ku ñu dóor nga daanu nag ñu lëng la nga ñibbi ak koo mën a doon ndaysaan mu ngi consulté si moom arbitre bi Siteu taxaw suñu wetu ndeyjoor Lac de Guiers lañ jàkkaar lool arbitre bi soufflé na daw na jël ko Siteu jël na ko Siteu téye na ca ngemb la ndax jël dayam lan mooyam ndax fàqat mu rëpp dayam ndax takk tuur dayam ndax plaqué dayam dara ngay dóor Siteu nga koy bëgg Siteu lu mu bëgg Siteu lu mu bëgg Siteu lu mu bëgg Siteu mi jàmbaar la Lac de Guiers daa diis Lat sukk na Lat bëre na ba sukk waaye Siteu nga mawu ci biiram rek mel ni mbonaat Siteu jàmbaar la lu xew jox nañ Lac de Guiers victoire arbitre bi soufflé na diggante Boy Baldé ak El Hadj Ndiaye Boy Baldé moo ñu wan gannaaw El Hadj Ndiaye lañ jàkkaar lool ñu ngay léewtoo ñu ngay xeex Boy Baldé amoo garde jàppante nañu ñoom ñaar Boy Baldé El Hadj Ndiaye ci teewaayu Alaaji Ngagne Ndiagne le grand professeur mu ngay xeex Boy Baldé takk na ko nu mu koy def day mboor wala deuxième pied attention laxas na ko daan na ko waay xale bi daan na ko waay da ko doon dóor mboot deuxième pied xale bi rucc ko takk ko tuur ko arbitre bi soufflé na diggante Tek Choc ak Bébé Balla ñu ngay léewtoo Tek Choc lañ jàkkaar lool Bébé Balla moo ñu woon gannaaw ñaari mbër yaa ngi léewtoo Bébé Balla cokkaas na xoolal Pathier ak a bari tiitar nag Pathier Tek Choc Bébé Balla ñu ngay xeex Bébé Balla bi xeexee am na jaar na yoon day dóor mais day wàcc ci baras yi saa bu ko woowee jël da koy gis wala même bu koy jël du sori lool ci moom bu appelé bu ko dóoree bu jëlee da koy gis parce que waa gis nga Bébé Balla buy dóor day wàcc ci baras yi lay wàcc te mel ne kuy def may tey mais est-ce que li muy def wóor na ak coup remise waaw wóoru nag mais booy xamuñu loolu amuñu technique boobu ndax boo wàccee buñ la remise da ngay gën a jige suuf seen ko si parce que dafa ñu box ndeysaan sambulaan sa bee bi laay waxal waaw bëre moom dafa am lu bari lu ci nekk waaw bu ñu xeex boobu dañ lay jàngal bëre jàngal la box waaw jàngal la box léegi xoolal booy bi loxo bee bu déclenché di ko dóor du yoonu day wàcce garde bi di dóor waaw day wàcce garde bi daan na ko waxoon nga ma ko de da koo gis waxoon nga ma saa yoo déclenché da koy gis waa xale bi jël bi mu daan rëy na de jël bi rëy na